fii Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim bokk yi ñoo ngi nuyu mboolem presse bi nga xam ne daje na fi ci CRD bi nga xam ne dañu ko baaxoo def at mu nekk mu jëm ci wàllu Kër Ndiaye gàmmu Kër Ndiaye di sant képp koo xam ne kii béy nga si yitte nga ñëw teewe CRD bi ndax lu ñu yàgg a def la bu ñëwee bokk yi ak ñëpp dañuy béy seen soxla ñëw gàmmu gi ñu doon defal CRD nag Alhaji Samba Ka moo ko formé mu ren la téeméereelu at ak juróom fukki at ak benn bi ñu ko formé ba léegi di sant ñi nga xam ne bu ñëwee dañuy béy seen yipp yëpp muy li ko tàmbalee ci gouverneur bi ci chef de service yi nga xam ne ñëw nañ fi fekk CRD bi kenn ku nekk engagement ba nga jëloon fa tabarakallahu maintenir nga ko nee na incha allah lépp lu ñu defoon daaw service bu nekk na li mu defoon daaw dafa bëgg lu ko ëpp waaye bëggul lu mu manqué kon ñu ngi leen di sant ci loolu di sant gouverneur di sant monsieur le maire ndax monsieur le maire mën nañu ko bañ a sant ndax lii lépp gannaaw yàlla moom la wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na sëñ bi sant na ko gërëm na ko gërëm na gouverneur ci organisation bi mu def mu organisé bu rafet gërëm bépp chef de service régional boo xam ne ñëw na ak départemental mu teewe CRD bi am nañu yaakaar lool ndax fa tabarakallahu kenn ku nekk jël nga engagement nee nga fa nga féete lépp loo mën da nga ko def fa tabarakallahu lu ci bari CRD yi day nekk jotaay boo xam ne dañuy waxaale dëkk ba xëy na ay mbiram yoo xam ne buñ ci jàppoon dina gën a baax te yan yitte ngeen gis ne moo nekk yitte yi gën a xeej yi waaw jërëjëf loolu laaj nga lu am solo ndax Kër Ndiaye dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku diine la dëkk boo xam ne ku fa dem léegi nga xam ne lépp lu ñu laaj rek yelloon na ci ndax li ci njëkk mooy problème ndox moom suñu problème la bu ñu amee ku ñu jàppale ci wàllu ndox loolu daañu ko sant bu baax a baax foofu benn forage moo fa nekk te demi forage la attanul dëkk ba surtout nag lu jëm ci wàllu gàmmu gi moom. ndox mi dafa neexul wala lan la. ndox mi neexul aussi ci forage bi parce que ndox mi dafa xonk. dafa xonk ba pare doyul. dafa xonk doyul waaw kon ñu ngi ñaan lâché appel ci ñaan. gouvernement bi wala ñi nga xam ne ñooy toppatoo wàllu ndox mi fii ci région de Louga ak département Kébémer ñu dimbali ñu jàppale ñu ba dëkk bi mën a am ndox boo xam ne ndox mu doy ndox mu sell. léegi yan coono ngeen di rawatina jigéen ñi pour mën a gis ndox moo xamante ne dinañ ko mën a jëfandikoo. lu ne lañ def ay teen lañ fa gasoon bu fekkente ne forage bi paan maanaam doxul wala ndox mi doyul dañuy delluwaat ci teen bi rek jigéen ñi ñu root def ay pëli ak ñuy jukki waaw. gis nañ ne gàmmu daaw aussi amoon nañ jafe-jafe ci wàllu courant bi te et puis gàmmu daaw ci waa Sénélec daaw amoon nañu jafe-jafe ci wàllu courant bi ndax manqué woon na lool waaw loolu nag ñuy ñaan ren ñu taxaw ci lépp mën a jaar ci yoon. courant bi dafa yàqoon cérémonie officielle wala. non courant bi maanaam li mu yënu moo bëri da ko attanul poste bi moo attanul li nga xam ne moom la parce que gàmmu gi dafa nekk gàmmu gu rëy loo xam ne ay junni nit ñoo fay ñëw. te kenn ku nekk bëgg utiliser ci courant bi loolu day néew doole kon ñu ngi lâché appel ñoom itam ñu dimbali ñu yokkal ñu région bi ba nga xam ne courant bi dana mën a doy. téeméeri at ak juróom-ñaar. wala juróom-ñett yi ñuy amal gàmmu Alhaji Samba Ka. est-ce que mën nga ñu diggaat ci kan mooy Alhaji Samba Ka dayo bu mu am ci Sénégal. waaw Alhaji Samba Ka daanaka Modou Mbaye wax na ko léegi dayo bi mu am rëy na lool ndax moom bu mu ñëwee fii ci Kër Ndiaye dafa taal daara. jàngal na ay junni defar na junni nit moom Alhaji Samba Ka yimul ci loolu moom amul woon li xew ci jamono léegi moom tool jàkk jàngale alquran moo nekkoon métier
loolu moo tax Sénégal fu bëri gox yu bëri dem na fa ubbi gox yooyu dugal fa islam samp fa jàkk wutal leen imam ila yomina haza ba léegi mu bay fi ay njaboot ñoom itam ñu continuer loolu bay fi ay chit ñoom itam ñu continuer loolu kooku mooy Alaaji Samba sang yi sallallahu alayhi wa sallam Boubacar Ka ak Fass Boy sama kilifa bi rek ni mu waxee moom lay confirmer ci biir Alaaji Samba Ka tuuti rek du bari kooku sama côté man la ndax li ma leen di dégglal moom li mu wax man fii ma yàlla teg muy Fass Boy yàlla dogal na bala maa jóg dama fay def gàmm ba pare su ma fa gàmmaa ba pare ma doog a déplace foofu wuti Kër Njaay kon donc dama leen di dégg la rek moom li mu wax ci liggéey Samba Ka sànq gouverneur am na lu wax nee na nañu leen ñaanal am lu ma bëggoon wax fekk kilifa wax na ba pare mënutuma ci teg benn baat ndax dafa am lu ma aada woo li ma aada woo mooy weeru koor bu teroo dafa am ay kaamil yu may sasi daara ya fa ne kaamil yi ma fa sasi nekk yaakaar naa ne nekk nañ fukki kaamil ak ñeent jàng nañ ko ci weeru koor bi ñu yéene ko gàmb gi ba ma toogee fii ma calculer service yi fi ne fukki service la ak ñeent la ma tombé kaamil yi fukki kaamil yi ak ñeent yi ma santaane ñu def ko ci Fass Boy kon donc gouverneur loolu laa bëggoon confirmer ma ne ko bépp service boo xamante ne bi si chef service boo xamante ne engagé nga la nga engagé woon na nga seet benn kaamil ma si ñaan loolu dem ko doon confirmer far yàlla def kilifa bi ñaan loolu dem leen kon doon seedeel ci liggéey Samba Ka ngeen baal ma ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf. Monsieur le maire. Et tout le monde, c'est Assane Seck, le maire de la commune de Banding Wolof, dans la région de Louga, le département Kébémer, arrondissement de Ndar. Alors, quels sont les mots que vous comptez placer après la venue de ce serbe? Voilà, c'est d'abord rendre grâce à Dieu et prier sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. On vient donc de terminer le cercle des préparatifs de la 108e édition du Gamou de Kër Ndiaye Peul, initié par le vénéré Elhadji Samba Ka. Je pense qu'un seul mot suffit sur lui pour témoigner en tout cas la dimension de l'homme. Il fait partie donc des rares donc cités de Dieu qui a fait la Mecque à pied. Je pense que quelqu'un qui a fait la Mecque à pied témoigne très éloquemment de sa dimension religieuse. Donc on va vers le Gamou le 18 avril prochain. Quels sont les points qu'on peut retenir? C'est ça que je veux dire. Donc les principaux points qu'on a retenus du CLD au CDD à ce CRD dont on vient de sortir, c'est 3 points principalement qu'on a soumis à l'attention de M. le gouverneur pour vraiment assurer une très bonne couverture de l'événement. C'est d'abord l'eau, l'accès à l'eau potable. Certes, Kër Ndiaye dispose de forages, mais c'est des forages, on a dit, qui ne sont plus fonctionnels. Et c'est un message, ou bien en tout cas un besoin qui s'exprime chaque année depuis au moins 2020. Et malheureusement, jusqu'à ce jour, il n'y a pas encore de solution. Alors le comité d'organisation a proposé au moins l'installation de 3 bornes fontaines, dont une au niveau du domicile du Khalif, pour vraiment alléger les populations. Parce que c'est un jour qui va regrouper énormément de monde. Il va faire certainement chaud et l'eau est vitale. L'eau, c'est la vie. La salinité de l'eau a été vraiment aussi déplorée. Oui, la salinité de l'eau, c'est ça que je viens de dire. Je pense que moi, j'ai écrit depuis 2020. J'ai rencontré presque tous les ministres de l'hydraulique qui se sont succédés pour leur dire qu'il y a 2 forages, mais les forages, il y a la salinité qui fait que l'eau n'est pas potable. Et depuis, on a demandé vraiment un accès directement au réseau de la CNO. Bon, j'espère avec le nouvel code de l'eau, donc qui va voir le jour, qu'il disparaisse vraiment cette dichotomie hydraulique rurale, hydraulique urbaine, et certainement pas de ce moment que Ndiaye Peul pourra, Inch'Allah, accéder à l'eau du lac de Guerre, comme on le dit communément. Le marabout a souligné aussi que les populations, surtout les femmes, se rabattent en tout cas au puits pour trouver de l'eau. Ça, je ne peux pas l'affirmer. Ça, je ne peux pas l'affirmer. Monsieur le maire, l'année dernière, le problème de l'électricité a été souligné au niveau
Et cette fois-ci, quelles sont les mesures qui sont prises pour le bon déroulement de cet événement? Bon, je ne peux pas parler de mesures proprement parler. En tout cas, je viens juste après la sortie donc de ce CRD de parler avec le responsable de la Sénélec comme le responsable de la Comasel. Pour leur dire que ce qui nous importe, nous, c'est que la couverture électrique soit parfaite. Parce que c'est un événement qui va drainer beaucoup de monde et la couverture électrique fait partie donc, des éléments qui peuvent assurer une bonne sécurité de l'événement. Et à cet égard, il convient naturellement de voir le niveau de puissance installé au niveau de Kër Ndiaye Peulh et de prendre les dispositions nécessaires pour vraiment régler ce problème avant le jour J. Ils m'ont assuré, ils m'ont donné un contact. Bon, on va suivre et je pense qu'effectivement, ils pourront en tout cas respecter leur engagement, ce qui nous permettra, nous, collectivités territoriales, de renforcer l'éclairage public parce que c'est de notre ressort. Kër Ndiaye est tellement médiatisé ces dernières années. Est-ce que vous avez pris des mesures pour la sécurité et le bon déroulement de l'événement aussi? Bon, la sécurité, il ne m'appartient pas de prendre des mesures pour la sécurité. Je pense que le responsable de la gendarmerie était là, donc pour ne pas dire les forces de défense et de sécurité tout court, qui, comme chaque année, vont prendre toutes les dispositions pour vraiment assurer une très très bonne sécurité. C'est pourquoi, je le dis encore une fois, le problème de l'électricité doit être réglé. Surtout que Kër Ndiaye est vraiment très accessible maintenant, ce qui est sûr, ça va drainer davantage de pèlerins. Et peut-être certainement, c'est ici le lieu encore de remercier vraiment du fond du cœur le président Aliou Lo, qui a vraiment aménagé des pistes très confortables entre Kell et Bandeigne et, comment dirais-je, Kër Ndiaye Peulh, tout comme entre Bandeigne et Kër Ndiaye Sam. Monsieur le maire, sur la situation géographique de Kër Ndiaye, qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur la situation de Kër Ndiaye? Parfois on dit que c'est dans la commune de Kell, parfois c'est dans la commune de Bandeigne. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire concrètement? Non, mais il y a aucun problème. Kër Ndiaye Peulh fait partie de la commune de Bandeigne. Si vous regardez le décret du numéro de 1976 qui a créé la commune de Bandeigne Wolof, Kër Ndiaye figure en bonne place en tant que village. Merci. Merci. fii Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité et reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International, votre nouvelle chaîne en ligne. lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International. Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf.